bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bokk yi ginnaaw ba nu sante yàlla ci kàttanam ak ndimbalam gi mënu tawfiqale ba nu dellusiwaat ci ab jataay ci seen jataay yi ñi ànd ak yéen ci seen téere min xikami Seexul Xadiim tey jii noo ngi ci bunt bi nga xam ne moom la jagleel a cheikh wal murid dars bi ci mujj te mooy téeméer ak juróom benn fukk ak ñett moom la ñu fasi ànd ak yéen tey sëriñ bi di ci leeral xeeti xol yi am ndax xam nga suñ borom xolub jullit rekk la amal affaire inna allaha la yansuru fi sawarikum walakin yansuru fi xuloobikum wa amalikum jëf rekk ak pas-pas ba ca xol ba lu jiitu jëf jë kot la yàlla di xool moo tax sëriñ bi di leeral nag njariñul xol ak xeeti xol yi am su ko defee kenn ku ne xol bii mu wax tey ne moom rekk mooy jariñ ab julit nag kenn ku ne góor-góorlu am xol boobu bi mu wax ne du jariñ na kenn ku ne góor-góorlu daw ko ku ko xam ci sa boppit defal loo mën a def moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay sikkar moo xam da ngay jàng xasaayit moom daal loo yaakaar ne soo ko defee mu may la nooy xol ak setu xol nang ca dal di nekk ci saa si te bu ko wutal waxtu moo tax sëriñ bi dafa wax ne al xalbul murid kal madari ndax dafa wax ne al xalbul murid wa xalbul marid xolub aji nam yàlla dëggantaan nga xam ne pare na pour dem ca ak lum jar ak xolub kàccoor boo xam ne xolam deena du xalaat yàlla bëggut yàlla yàlla ñu ca la musal mu ne xalbul murid xolub aji nam ci yàlla kal madari daa mel ni suufus beeñ wa xalbul maridi waaye xolub kàccoor bi nga xam ne deena kal xajari daa mel ni aw xeer wal xikmatu nee na nag xam-xamu xikma bii nga xam ne moom lay jàngale te sëriñ bi indi ci lu bari ci téere bii kal matari daa mel ni taw loolu nag doyoon na sëkk nga xam ne bu nu fi yemoon rek saraa ko rek doy na ndax xam nga ne ndoxum taw su wàccee ci doj dara du ca tàbbi ci biir doj wa day beres si ko rek dem balaa diir bu gàtt dojoo wow kooku boo ko doon waar ba déwén soo doon jàng alxuraan ba déwén soo doon jàng hadiis ba déwén soo doon jàng xikma yii may indi ba déwén su dar si baree xam-xam tasaaroo féppit du tax mu jariñoo ca dara ndax lépp lum tàmbali moo xam vocal la moo xam vidéo la bu tàmbalee gis ne xam-xam la rek dee nga xolam dee ak ñàkk yitte wuuti dara yàlla day tax day daal di randu bu dee rajo la su poste bi jàppee diine mu randu su dee télé la su commande bi jàppee diine mu randu beres ci ko rek wàcc dara dugg waaye su fekkente ne xolub aji namm ji yàkkamti na moom fu mu biis ba dégg ñu fay wax lu baax mu teewlu lu mu doon def sax da koy bàyyi su ko defee suuf xam nga ne su tawee rek day naan rek di naan rek ba màndi li taa sax maanaam diir bu gàtt la waaye bu diir bu gàtt bu taw bi arrêté rek mu naan ko waaw moom naan rek naan doyal nga xam ne Serigne Touba leeraloon na yett duñ doyal yett waaye ba mu koy leeral nee na suuf bokk na ca suuf du doyal ndox lum taw ta rek boo diir bu gàtt nga gis gàncax gi tàmbalee lax moo lay xamal ne suuf si marab ndox kon xolub murid mooy xol boo xam ne du mandi leer lu waxtaan wi neex tey ba amaana mu daanu sax bu subaa mu maraat ko lu jotaay yi bari te yépp yi leer ko yàlla du tere bu amee ñaari fan namm ko lu sëriñ bi ñaan ak lu siyaar bi neex du tere bu amee ñetti fan nammaat sëñ bi baagante boobu muy baagante nag ndax di munu koo muñ jab loolu mooy naan leer ci murid bi su ci jógut dana mandi waaye sëriñ Tuubaa daana wax ne mbott de bu gëjee ca taatu ndaa la séentu nañ ca loru waaw ndax ndox rek a ko jikk murid fa tabarakallah su gëjee fa sëriñ ba su gëjee teewlu waxi sëriñ bi su gëjee liggéey sëriñ bi rek séentu nañ ci loru ndax toobaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat waaw bëgg sëriñ bi di ko liggéeyal ak itam di ko jox addiya di ko ziyaar rek ka ko jik lu loolu rek jigu ko
waaw loolu loolu rek jigu ko sëriñ bi teg ci ne dafa wax ne bi ginnaaw waxee la mu wax ne alxal bu ab xol bi manzilati ard daa mel ne suuf si waaw wal xawaatir xalaat yi nga xamante ne bi doomu aadama baa ngi koy xalaat muy daw ci xelam bi manzilatil basri daa mel ni aw jiwu wi ngay ji ci suuf si wal aqwaal wax yi ngay wax muy génn ci sa gémmiñ bi manzilati nabaat day mel ni gàncax maanaam li nga ji ci sa yéene xol moom dong ngay sax ci sa làmmeñ fi ne nit ki li na ci xolam boo ko bëggee xam diglu li muy waxtaane waaw dañuy wax ne mag fu bëggam ne fa la waxtaanam di ne nga xam ne li ci xol li nga ji ci xol mooy sax daal di doon léegi gàncax nga xam ne tool boo romb ñu ji ko ci bàq bi bu tracé jegeeñee mën ngaa bañ a xam ndax aw sëb la wala gerte loolu nag waaye bu saxee moom ba gàncax génn lu mën a doon danañ ko xam bu dee aw sëb danañ xam lu mu bu dee dugub danañ ko xam bu dee gerte la danañ ko xam waaw kon gàncax gii génn ci aw làmmeñ borom di ko waxtaane rek mooy lim fas ci xolam waaw mooy lim fas ci xolam waaye yàlla laa bëgg te doo ko dégg bokku ci sa waxtaan mukk ci àddina yonent bi laa bëgg te bokku ci sa waxtaan déedéet sëriñ bi laa bëgg te bokku ci sa waxtaan déedéet ay caaxaan ket kott la waaye mag lu mu bëgg rek moom lay waxtaane wal afaal jëf yi ngay jëf bi manzilati samari dafa mel ni nag mooy bu demee ba tóor nag xam nga gàncax gi bu yàggee day mujj tóor soon rafet lool wal xubuub ak tamit meññant mi ak meññant mi kon képp koo xamante ne bii la nga fas ci sa xol moom nga ji moom ngay wax ci sa làmmeñ na nga xam ne kat mooy tóor ci say jëf rek moo tax ni nga xam ne jëmmi doomu aadama ab jëmuwaay la ci nit ki waaye du nit ki dëggantaan moo tax sax man ngaa wax nit ki wax joo xamante ne bii da nga ko laal lool te doo laal jëmmam nit kooku nga laal nag jëmm ji jëmukaay la ci moo tax ñaare bu la tooñee mbaa ngeen jote sax bëgg a dem ca moom mooy tax nga jëm ci jëmmam ay wax noonu la mel ci ruuxu doomu aadama jikko noonu la mel ci ruuxu doomu aadama jikko fi mu ne jikkoy doomu aadama bi feeñuwaay la ci ruuxam rek ay jëfam itam feeñuwaay la ci pas-pasam nit koo bëgg xam li mu fas ci xolam xoolal ba mu jëf rek mbaa mu wax nit koo bëgg a xal fu sellug ruuxam toll rek xoolal jikkoom jikko mooy jëmmi ruux ci doomu aadama bi su ko defee kon jëf yi day doon gàncax ak meññet wal jannatu bi manzilatil darfi lazi yujmahu fiihi maxsuulu nee na nag àjjana daa mel ni sàq moo xamante ni bii daarul jasaa la li nga liggéey rek ñu fay la ko loola nga fay fekk maanaam daal kenn ku ne sam sàq bar sàq moom mooy ber sam sàq rek waaw sam sàq daal mooy bar sàq waaw bi maxsuuli darfi ca fañi bu ñu góobee dugub ja fañ koy denc moo tax Ibnu Rajab waxoon na ko ci alfawaid dafa waxoon ne bis yi guddi ak bëccëg ay magasin rek la li nga ci jëf rek lañ ci denc ëllëg ki si biir boo ubbee say magasin loo ca fekk rek mooy li nga jëfoon nga xam ne guddi bu egsee rek magasin bu tijjiku la loo fanaan ne jëf ci biir rek ñu denc ko ci bëccëg it bu jant bi fenkee magasin boo buñ ubbi rek la loo fanaan ne jëf ci bëccëg ñu denc ko ci bis bi doon yaari magasin weer wi itam di magasin at mi di ay magasin kenn ku nekk bu ëllëgee ñu ne ubbi say magasin loo ca fekk yaa ko jëfoon kon ndeke àjjana dara lu dul sàq ma nga denc mboolem li nga bay ci say jëf ak say wax ak sa pas-pas waaw fa mahama saluhatil ardu saa yoo xamante ni bi selool nga suuf si te mooy xol bi ba mu set wecc wal basru nga tànn jiwu ba mu set wecc saluhat nabaat faw gàncax gi day teey lool day sell lool wataaba samaru waaye tam la muy meññit ak la muy tóortóor day rafet lool mag ñi ku ne xam na ne baykat yi xam nañ lii may waaj a wax bu ñu bayaan ba sàq mi ba dugub ji noppi danañ tànn dugub bi rafet yoo xam ne aw jiwoy tax ñu tànn ko denc ko fi barab buñ demee ba jëmmi jamono ñu bojj ko ji ko boo ko defut it ñaare boo bëggee ji da nga dem ca dugub ja jëlub tame lay ba am pepp yu dijji door ko ji ndax xam nga ne nu pepp mi dijji rek noonu la gàncax gi mel gerte gi it ñaare boo jëlee se ko fa tabarakallahu lépp lu ciy booseeg lu baaxut da nga koy daan teg ni jël kemb gi ji noonu ngay tànne jiwu wi noonu la doomu aadama di tànne fa tabarakallahu ay jëfam ak ay waxam ak yéeneem waaw soo ko defee rek daal di koy ji ci suuf sell nag mooy soxol su boobaa nag fa tabarakallahu wal jannatu maj moo sàq ma day fees dell waaw sam sàq day fees dell loolu mooy wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni Sëñ Tuubaa nee na ayab alxuraan bii di wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni nii la ko firee ndeysaan ci suratul Ahraaf aya 57
waaye nag wa mahma fasudatil ardu su fekkente ne nag suuf si dafa yàqu dafa nëpp mbaa mu dee mbaa mu dagg te mooy xol boo xam ne dee na ba dootu xalaat yàlla yoonam nekk ci suñu borom subhanahu wa taala na mu waxoon suuratul Anfaal bu déggee alxuraan du waaru su déggee hadis du waaru suñu jàng xasida du teewlu su déggee dara lu baax du mënu koo teewlu moom daal jataay bu ñuy jëwee ak di wax lu du dëgg ak di sos ak yu mel noonu moo ko neex li ñuy wax majalisu saqaawa rek jataay bu jeex mu jàll ci beneen waaye doo ko seen mukk ci lu baax kooko xolam dafa yàqu su boobaa nag yéeneem du mën a sell waxtu wu ne mu ngi yéene musiba nit ñi xolam di tàng ku am jàmm mu mer ca ku am xéewal mu mer ca ku fu musiba amee mu daal di bég daal di ree loolu mandargam xol bu yàqu la saa yoo xamante ne mel nga noonu nag sëñ Tuubaa nee na wal basru fasudati nabaatu nee na jiw yàqu na kon nag gàncax gi du mën a baax wa samaru tóortóor la itam du baax wa naaru majmuhul mahsul la ngay góobit sawara dong lay doon ak mbugal moo xam ne ña ngi koy denc ca sàqam safara moomee yàlla ñu ci Yàlla musal kon nañu góorgóorlu ci xol yi nañu góorgóorlu ci xalaat yi nañu góorgóorlu ci yéene yi du mën a ñàkk nit dafa manqué léeg-léeg xalaat bu ñaaw dugg sa xel waaye gaawal dàq ko xalaat bu rafet yéene ju ñaaw dugg ci sa xol gaawal dàq ko yéene ju rafet su dee sax daa jëm ci doomu aadama Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci la lay dimbal nga ñaanal ko waaw fi ne tey ki nga xam ne da nga ko yéene ju ñaaw dëkkal ci di ko ñaanal rek mu wóor ne li nga xam ne moom la la seytaane ndax ba nga def ko sa xol bu bokkut ak li nga xamante moom ngay jëf jëmale ci moom waaw nit ki su dee jàpp nga ne noonu la sax dee ko ñaanal léegi sa yéene ci moom sell ndax li nga bëgg sa bopp rek nga ko bëggal su boobaa bu ko defee kon nu góorgóorlu ci xol yi góorgóorlu ci xalaat yi góorgóorlu itam ci jëf yi te xam ne alaaxira daal jësaa rek la ku koy xaare sa diine doo fayu foofa li nga jëfoon ci àddina rek lañ la fay fay waaye néeg ba foofa wala boog nga néeg ba doon mag ba nga xam ne suñu borom soxlaatu la nga door di góorgóorlu ci diine déedéet kon nan góorgóorlu ba sunu temps sunu espace sunu lépp njeexal ko ci diine su boobaa pay ga dana tonawu sàq ya du jeex incha allahu rabbi yàlla na ko suñu borom defal béer ma Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon noo ngi wàcce foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah